Viviane bés ni ki tey boole naa ko ci les femmes les plus intellectuelles du Sénégal xam ngeen lu tax parce que bés bii du femme yëpp ko mën a am de surtout les femmes divorcées ñi nga xam ne buñ divorcé ñëw jox ñu kaa bi ñun ñu kaa ko de bu leen xaar bii parce que muus du jàng rek muus mooy di calculer lu ñëwagul ndax bu ngeen xoolee Vivi ni mu siggee tey ngeen xam ne bés bii sóoraale woon na ko teg ci sa ex jëkkër jël kàddu ci kanam mbooloo mu toll nii seedeel la lii non lii tata koo jotal ko fooy dem ku la mere koo mere tata sama abi waaye yaa ngi mel ni mante fraise nag abi sama waa tim ñoo ma doon laaj rek ñu ne abi dañoo bëgg a xam foo jëm fooy dem abi wala daa mer day parfum bi joor la Michael Kors Dolce Gabbana Louis Vuitton Moschino Cristal tata koo jotal ko fooy dem ku la mere koo mere tata sama